salaamaaleykum suñuy mbokk internet yéen ñi nga xamante ne rek yéen a safoo di seetaan li di seen chaîne IFADA TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq comme nañ koy defee rek at bu jot ñu ñëw rek teew fi nga xamante ne nii mooy Touba ngir rek waajal li nga xamante ne mooy grand magal de Touba 2025 at bu jot rek dañuy ñëw fii ci kër Cheikh Mbacké Lo borom IFADA ngir rek xool ana nan la ay taalibeem rek di woyale li nga xamante ne mooy liggéeyu sëñ bi. ñu ñëwoon rek ci ñi nga xamante ne ni ñooy joxe xéewal yi maanaam lekk yi ak ñi nga xamante ne rek ñoo koy togg ngir ñu wax ñu rek ana nan la ñuy waajalee li nga xamante ne mooy màggal gi ak tey jii di 17 safar ana nan la ñuy woyalee li nga xamante ne ni mooy seen liggéey dañuy dem rek tàllal leen suñuy micro ñi nga xamante ne ñoo di seenib jëwrin ñu wax ñu rek ana nan la ñuy liggéeyalee Serigne Touba ci màggal 2025. أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل لسان وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل لسان وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه حديب به لجاد مغن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من له كنت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سلمة على من به مكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل خادني مكوسا وتبشيرا لدى الجن والبشر رفعت سكورا على من به لقاد صفا بلا قدر فساد خير الخلق أبدا قصائدي وكوني بها عبدا خديما لوزاد ربحت رباها لم يكن وقت مثلها بفضل الذي كوني حبيبا له اشتهر صلاة الذي لقاد كوني خليله على من به لطيب البدر والقدر فتوحات رب الأرض عن خدمائي بجاه الذي بات به من علوا مدر رباي في إخدام بخير القرابة وفي كل سهر زين نربه وفي سفر soxna si ziar lañ la. doon ziare soxna si. ñu bëggoon a xam rek ana ban taxawaay nga taxawee fii si waaj bi. waaw maa ngi ziare soxna yi ziare góor yàlla yi ziare tamit sama sëriñ bi suñu Mbacké IFADA yàlla yàggal ko fi lool kattan gi te lu mun ren bu déwénee mu gën kaa mën di ñaan ay waajuram samay nijaay sama yumpaañ
ñaanal soxna yi mu bokk ak liggéey bi yëpp di yokk rek ba yëkkoon ñi ngi daal man daal maa ngi ñaan yàlla kattanal ñu ñu si waañ bi ren bu déwénee ñu gën kaa mën sama sëriñ bu lu mu mën bu déwénee mu gën kaa yokk ñun moom ñu ngi si ginnaawam rek ndax man su événement bi amee sama xol bi day kontaan ndax ñëpp bàyyi seen ittee ñëw bisam bi wax dëgg yàlla jot na sant yàlla maa ngi ñaan daal taxawaay bi yokk yàlla yàggal kattan gi ak xéewal gi ñëpp jërëjëf. ñu bëggoon a xam ana nan ngeen di wéyalee liggéey bi fii ci waañ biir waañ bi ak soxna. ñun ñoo yor liggéey bi ñun ak soxna Ñilaan soxna Jëmmu Jaw soxna Waalo soxna Penda soxna Xari ñun ñooy njiiti jigéen ñi waaye ñoom bu ñu ñëwee daal wax dëgg yàlla liggéey bi rek nañu nekk duñu lekk duñu naan duñu liggéey duñu nekk si liggéey bi rek ba guddi jot bu ñu xëyee àndawaat ko loolu na yoree si liggéey bi si waañ bi waaw tax loolu la. gannaaw nag ba mu waxee kàddu yooyu ca nan rek la ñuy wéyalee liggéey bi fii ci waañ bi dañuy jaaral rek ci ki nga xamante ne mooy soxna Ñilaan nekk jëwriñu soxna yi fii ci waañ bi moom it rek mu yëkkati ay kàddoom waaye it mu sonj ñi nga xamante ne rek ñooy mbokki soxna mi ci li nga xamante ne rek mooy màggal bi soxna Ñilaan ziar na. ñu delloo ziar bu baax a baax. tey ji nga jiite soxna yi fii ci biir waañ bi ñu bëggoon a xam rek ana nan ngeen di wéyalee liggéey bi. waaw ginnaaw bañ sante yàlla di dund ci yeneen bu tedd ba di santaan Sëriñ Tuubaa bu wér a wér waaw di santaan maam Cheikh Ibrahima Fall di santaan suñu yaakaar ji nga xam ne ndeysaan dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaw ñun moom dañuy ñaan mu yàgg fi rek ndax maanaam bu ñu taxaw tey jii nii sant Sëriñ Tuubaa di ko yëg ci jëmmam ji la jaare ñu ngi santaat bu baax nag ci màggal gi nga xam ne nii maanaam ci lañ nekk waaw sëriñ bi dimbalee ñu ko ñu nekk ci wàllum waañ bi ñu féete fi waaw di ñaan yàlla suñu borom rek maanaam waañ bii nii yàlla nañu koy gën a jekk ci barke alxuraan di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne ni tamit yéen a yor télé bi ndax chaque at da ngeen di ñëw fii ànd ak ñun liggéey bi di leen ñaanal seen télé bi fa ngeen bëgg mu yegg fa yàlla na fa yegg ci barke borom Touba. tey soxna Ñilaan jiite ay jigéen ñu bari xam nañ ne yomb na yombul ñu bëggoon a xam rek ana nan ngay doxalee ak ñoom. waa ginnaaw bañ sante mbokk soxna yi bu baax rek naa ko ñoom moom ñun parce que waañ bi léegi dañuy ñëw rek toog ak Sëriñ Tuubaa ñu doon ay jàmbaar lool doon ay gaynde daanaka liggéey bañ si nekkee léegi maanaam wàllum añ yi féete na boor te maanaam loolu seen jàmbaar kese moo ko waral ak Sëriñ Tuubaa waa fi ne nii añ yi togg nañ ko ba pare bay jubli si wàllum reer bi di kii bi di sa safar bi fi ne nii añ yi noppi na ba ñu war a jubli si wàllum reer bi waa di santaan mbokk soxna yëpp nag di leen ñaanal képp ka nga xam ne nii rek maanaam ngërëmal Sëriñ Tuubaa moo la fi indi rek yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal ci barke alxuraan màggal bi ñu fekk ko ay màggal yu bëree bëri di ñaan yàlla suñu borom rek sëriñ bi boole ñu si ñu ngi fay màggal bii nii ñu koy ñaan yàlla suñu borom bu baax a baax di santaa suñu sëriñ ba bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi tey si Ahmadou Mbacke Lo yàlla yaram bi gën a wér di ko ñaanal tamit kilifaam gi Sëriñ Seex ak waajuram bu jigéen ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu yàgg fi daanaka ndeysaan kër gi xataluñu fi benn yoon suñ ñëwee dañuy yaatal bàkki Sëriñ Tuubaa Mbacke ba maanaam kër gi duñu fi am sens interdit ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàgg fi tey di ñaanal si Ahmadou Mbacke Lo lépp lu mu bëgg suñu jëm yaa ngi ko seen defal lu kawe njot di ñaan liggéey bii nii yàlla ñu yàgg a jiite yàlla bu kenn manqué ci barke alxuraan ci barke borom màggal gi waaw màggal gi moom ñu ngi waaj suba incha allah rabbi bu baax a baax te di sa safar bi rek 1 heure pile fekk na ñu pare añ ba suba incha allah rabbi dañoo war a teel a noppi di ko soñu mbokk soxna yëpp ñu ngi tuubaat bu baax nag si kàddu tey jéggal waat ñu gis ne rek at bu jot ay changement ak ay innovation day am fii ci biir waañ bi ñu bëggoon a xam rek ren ana yan changement ngeen fi andi. waaw waañ bi moom ndeysaan comme ni ma waxee rek jàmbaar yi fi nekk ndax maanaam si wàllum addee jéeg wàllum la nga xam ne nii moo jëm suba yëpp ndeysaan kii nañ ko matala nañ ko ba mu ma sëkk waaw matala nañ ko ba mu ma sëkk di leen ñaanal chaque jour rek chaque jour lépp la nga xam ne ni daal am na yéene jëfal ko sëriñ bi mu defal ñu kàttan ak mën bañ matale ko ñun moom tant que suñu bakkan yi ñu ngi dund suñu bakkan du fekkee ndigalu Ahmadou Mbacke Lo ndax mooy suñu lépp bu ñu taxawee tey bay liggéey Sëriñ Tuubaa moom la ak Sëriñ Tuubaa màggal gi moom waat nañ ko bu baax a baax te incha allah rabbi suba dañuy xam ne waaj nañ màggal bi bu baax a baax incha allah. tey ani yan kàddu sonje rek ngay tëjee jox ko sa moromu soxna yi nga xamante ne yaa leen ji. waaw mbokk soxna yi li ñu leen di soññ rek di ko jiital suñu jëmmi bopp yi li ñu leen di soññ mooy maanaam ñu xam ne rek maanaam màggal gi moom ku suñu borom defal nga fekke ko rek maanaam rek sa bopp te xam ne mën nañu fee fekk déwén tam di ñu fekkaat waaw comme Sëriñ Tuubaa boole nañu si ci ren yi nii maanaam suba incha allah rabbi nañ sàkku rek ngërëmal Sëriñ Tuubaa kase teel a yeew teel a taal teel a comme ni ko Sëriñ bi bëggee rek ñu defee ko noonu sàkku ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa kase nag waaw di ko soññ mbokk soxna yëpp suba incha allah rabbi ñu teel a jug te xam ne dafa am liggéey bu ñu fii xaar waaw di santaan mbokk soxna yëpp nag
bu ñu tuddee maanaam kilifa yi ñu jiite si waañ bi ñoom tànn jëm ak ñoom tànn Ndeye Ndiaye ñoom ñëpp rek maanaam ñun ay ndongo kese lañ topp seen ginnaaw ñoom ñooy suñu lépp waaw ñu ngi leen di santaat bu baax a baax nag di leen ñaan rek suba incha allah ñu teel a noppi comme ni ko sëriñ bu bëggee ñu defee ko noonu ñu ngi tubaat baax si kàddu tey jéggaluwaat. internet ñu wéy rek nekk fii ci kër sëñ Mbacke Lo ginnaaw rek ba nga xamante ne ni tey di 17 safar ñii nag nekk waa axlu gi nga xamante ne rek ñoo féetoo ci wàllu waañ bi ñu war ñoo wax rek ana rek naka la ñuy dundee li nga xamante ne mooy 17 safar bi sëñ bi ziar naa la. delloo nañ la ziar soxna si. tey nag nekk 17 safar ñu jëm rek ci li nga xamante ne mooy grand magal de Touba 2025 ñu naroon a xam rek ñu bëggoon a xam ana nan ngeen di jàppee ci liggéey bi fii ci waañ bi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu sant yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala di julli si Seydina Muhammad di ñaanal suñu wasila waaw di siyaar mbokku taalibe yëpp di jiital si siyaar bi suñu wasila Serigne Mbacke Lo al Ifada di ko ñaanal suñu borom bi subhaanahu wa taala guddal fanam lool te wëral cër yi waaw di ko ñaanal ak mboolem taalibe yëpp ñi nga xam dañoo ñëw ci màggal gi yàlla andi leen si jàmm te ñu màggal si jàmm te delluwaat si jàmm di leen nuyu yéen waa Ifada TV ñu ngi leen di nuyu seen liggéey rafet na ñu ngi leen di siyaar di leen dalal jàmm yéen tamit waaw comme ni nga ko laajtee rek ñoo ngi nii ci wàccaay safar gi ñu ngi tey la 17 safar ñu nekk ci wàccaay bi boo xoolee waañ gi ñun ñooy waa axlu waañ Ahmadu Xidmatul Xaadim ñoo ngi nii boo gisee suñ toogaay ñu ngi nii di waajal màggal gi bu baax ñu ngi nii togg nañ suñu añ ba pare di xaar nii fu mu toll nii pour yàq suñu añ. tey nag ñu gis ne at bu jot rek yéen a ngi def li ni mel ren ñu bëggoon a xam ana ban changement ngeen mën a ngeen yokk ci liggéey bi. waaw bii baa boo gisee tante bi bu ñu ko tantee ak nu ñu defee suñu mënee nga xam ne am na changement def ko de telle sorte mu am sécurité ñu baaree ko nii ku nekkul si waañ bi fii ñu fi nekk ñëpp waa waañ lañ ku nekkul si waañ doo ci dugg lay wan ne chaque at lekk mbir yi day gën a yokk mbokk taalibe yi di gën a yokk moo tax à chaque année bu jot lekk dañ koy bàyyi xel bu baax a baax mbokk taalibe yi bu ñëwee ñu jàpp ci mbir yi ku ci nekk luy ca liggéey ci waañ bi nga def ko gis nga mën a yi luñ ko tegee nii bu subaa incha allah day dooleeku nii ñu tegee mën a yi bu subaa la day dooleeku bu baax a baax a baax ndax suñu Mbàkke moo ko waral. dëgg la ku xool bis bi ni mu taxawee nga dugg ci kër gi nga yéendu di nga xam ne waa kër Sëriñ Mbàkke Lo dañuy màggal bu baax a baax a baax dañuy màggal bu baax a baax a baax a baax nag. nga nekk seen jiit ñoom ñëpp jiite ay góor ak i jigéen ñu bëggoon a xam rek ana yan kàddu sonje rek nga leen di sànni ngir liggéey bi. man gis damaa topp si jëwriñ bi suñu jëwriñ moo nekk nii may tuubaat sax ndax waroon naa ko ziar mbokk taal waa axlu waañ moom mooy suñu jëwriñ si waañ bi muy maam Lamp maa topp ci moom jëwriñ maam Saliou mu ngi nii jëwriñ Baye Seydou nii ak kii sëñ Moussala ñii ñëpp soxna yi toog ñëpp waa axlu Xidmatul Xaadim lañ bokk suñu jëwriñ moo ngi nii li ñu leen di soññee nag mooy ñu waajal màggal bu baax a baax ndax suba la dañoo war a teel a yeew buñ jullee fajar ba pare kenn waru tëddaat war nañoo jug toogu laax yi pare teel a pare suñu añ comme tey duñ ko defee tey 1 heure fekk na ñun ñëpp pare nañ gisoo dañuy toog di xaar pour ñu jox ñu digal ñu yàq suñu añ ndax màggal gi loolu da see am solo waaw nouvelle charte yi ñu si joxe mooy góor yàlla yi ñu jàppaat bu baax a baax te xam ne suba dañoo war a gisaat lu bees tàq suba dinañ gisaat lu bees tàq nag dinañ gisaat si waañ bi beneen harmonisation beneen solin beneen taxawaay ci màggal gi ba nga xam di ngeen ko découvrir yéen waa Ifada TV incha allah. gannaaw nag ñoo ko déggandoo dégg ngeen rek kàddu sonje yi nga xamante ne moom mi topp ci seenub jëwrin yëkkati na ko fii ci kër Serigne Mbacke Lo al Ifada xam naa rek ñu jox kàddu gi ki nga xamante ne moo leen jiite ñoom ñëpp muy seen jëwrin moom it rek mu yëkkati ay kàddu sonjem ginnaaw loolu nag ñu jàll ci ñi nga xamante ne ñooy soxna sëñ Lamp ziar nañ. waaw soxna si ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax te di la joxaat sa wàccuwaay waaw ginnaaw loolu dañuy santaat ku tedd gi rek Serigne Cheikh Mbacke Lo borom Ifada di ko ñaanalaat suñu borom yàggal ko suñu kanam lool te mande wër waaw waa Ifada TV ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. nag ñu bëggoon a xam ana yan kàddu rek nga yëkkati sonj ko ñi nga xamante ne ni yaa leen jiite. waaw gars yi moom li maam Cheikh Fall dañ wax rek naan waare moom baax na lool waaye defar sa jëm boo ko la gis waare loolu moo gën lépp. te gars yi moom daanaka amuma lenn loo xamante ne maa leen koy soññ ndax li ñu nekk nii waxuma maa leen ko dina bëgg de waaye ñoom luñ bëgg la waaw na soo xoolee mën nañu wax ni
1 heure moo jot te fekk na añi pare nañ kon ñooñu bëgg nañ xanaa kay damay ñaan sëriñ bi di leen a kàttanal ba yéene gi nga xamante ne nii am nañ ko si wàññi sëriñ Cheikh Mbacke Lo bii maanaam yéene ko suñu borom mootali loolu noonu waaw loolu moom ñoom moom nan lañ santaat bu baax si santaat góor yàlla yi di santaat soxna yi di rafetluwaat bu baax a baax liggéey bi te wax ni tamit lépp rek sëriñ bi la suñu Mbacke Lo ñu ñaan tamit suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wër waaw taxawaay bi moom macha allah waaw ku xool daawal ren na xam ne waaw liggéey bi yokk na bu baax a baax loolu nag yéen man ngeen si seede ndax ana bu ne rek yéen a koy jël waaw bu ngeen ñëwee xool xam ne waaw waañ bi yokk na si saar yokk na si baati si lépp rek waaw waaye loolu yëpp tamit sëriñ bi la ñu ngi santaat bu baax a baax gannaaw ba nga xamante ne rek jógee nañ ci ñi nga xamante ne ñooy waa waañ bi ñu ñëw rek tàbbi ci ñi nga xamante ne rek ñoo yore wàllu collation bi maanaam lépp lu jëm rek ci wàllub naan ñu taxaw ak ki nga xamante ne mooy seenub jëwrin ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. nga jiite soxna yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci collation bi ñu bëggoon xam rek ana nan ngeen di wéyale liggéey bi. waaw lépp moom mu ngi si loxoy soxna jooyal rek dañuy defar buy beeg bisaab beeg meew yeeg fruits yeeg yëpp rek fépp rek loo xam ne dañ koy def pour bégal màggal gi rek ñu ngi si kawam defal na yëpp dañuy xaaragum añugum pour mën a séddale affaire yi loolu rek lañ nekk instant bi defal. tey jii ana yan kàddu sonj rek nga yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñooy soxna yi féetee fii. waaw xanaa ñu gën a góorgóorlu rek comme ko sëñ Mbàkke bëggee rek ñu dal bokk liggéey bi ndaxte liggéey Sëriñ Tuubaa àndul ak coow lu bëri lépp looy gis dal yiw waxtu bu julli jotee ñu jug julli ndax comme borom màggal gi loolu la jutee ba tey jii ñu ngi ci ànd kon lépp daal li def na ànd ak diine rek loolu laa nañ si soññee soxna yi bu baax a baax incha allah. gannaaw nag ba ngeen déggee ñii di taalibe yi ne nga xam ne ñoo féete ci waañ bi nañuy waajalee 17 safar bi ak li nga xamante ne mooy màggalu suba bi dégg ngeen rek kaddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko ci coppite yi nga xamante ne rek amal nañ ko ren waaye it dégg ngeen kaddu sonje yi nga xamante ne rek ñu ngi koy sonj seen mbokki taalibe ngi rek ñu woyalee ko liggéey bi niki suba di tombeek rek ak àllarba bi nga xamante ne rek la ñuy amal 18 safar 2025 donc rek liggéey bi day wéy rek fii ci seen chaîne IFADA TV di leen sonj rek ngeen di abonné te di bës cloche bi rek ngir gën a mën a suivre li nga xamante ne rek mooy événement yi am fii ci Touba jërë ngeen jëf